yépp waaw waaw. moo tax ñuy wax naan l' homme est-il le produit de l'évolution ou de la création. produit de l'évolution ou de la création. ah yéen a jàng li ngeen jàng lu ñu wax yéen a xam ndax produit de l'évolution la ou de la création. moo tax mag ñu bari yàlla ba mu bindee aadama aadama ñëw di magum jëmm ma ni déedéet produit de l' évolution la waaw. aadama xëyul xëy rek di magum jëmm bam fi yàlla commencé xalaqa kulle cheyin min ma. moo tax aadama kenn bindeewu ko ca asamaan ñu ngi ko binde fii ci suuf du aljanna it bi ñuy tudd benn il la juddoo moom adam fii ci Inde ñun ñu ngi ko tuddee jaziratul wax wax foofa la yàlla waxe ñu waajal aadama ak élément yi ko composé yépp toutes les sciences de l' univers it foofa la aadama defee ay formation ba am ca la mu ca am yépp moo tax wa allama aadama al asmaa kulla évolution ba bu dul woon ak bañ tempuy gàtt yàgg danaa leen jàngal théorie bi ñi ko aadama mënee ba même ci en matière de chirurgie opération nan la ko aadama jàngee ak nan la ko def ak première opération bi mu def ko ci ay bûche ay tewel parce que moom ay bûche ñoo ko doon nampal moom bi mu nekk xale parce que amul yaay bûche bi ko doon nampal nag bi mu dee mu fekk ko mu tudd yëngootul mu ni kii lu tax yëngootul lu tax jooja moo ko tax a summeeku nag pour seet luy dee première opération ci la ko def parce que daf li mu daan gis ci kanam ci biti rab bi dara manqué wul ci bët yaa ngi fi nopp yaa ngi fi tànk yaa ngi fi mbir baa ngi fi dara jógewu mais lu tax yëngootul mu ni kon la ko rey ci biir la nekk mu jël tànk rek xotti dënd bi yem ci poumon yi xool gisul dara ak cote yi nga xam ne ñoo ko ñoo enveloppé poumon yi wër xool fas gis cœur bi ni ko poumon yi enveloppé mu ne ah lu tuuti lii yépp di nëpp daal si la affaire bi nekk c' est le cœur du main waaye mu xool moom xool gisu ko mu mujj xar xol bi xool ñaari côté yi bii am benn ay goutte de sang bii amul dara mu ni bii amul dara lu fa nekkoon lu ca nekkoon lu ca nekkoon mënu ko trouvé mu ni kon na jël beneen buy dund mu teg ko ci naka la jël buy dund xaraat ko ba yëg si ci xol bi nekk lëpp ubbeet rek am lu évaporé bii dee mu ni li évaporé lan nekk tër wax ba mu ni waa lu tax mu évaporé ba nag bi jëmul ci suuf lu dul jëm ca kaw moo tax nga xam ne wax dëppul ci suuf ca kaw la des mu dem ci bi mu ni nag lu tax muy jëm ca kaw lu nekk ca kaw parce que mu naan lu nekk ca kaw gis étoiles yi ak planète yi ñuy leer mu xool boppam gisul mu leer comme ñoom mu ne lu tax yii leer te leeruma mu ne nag foog mu fexe ba leer ci la génne toilette dem rek jël ndox ya di raxas bu raxase ba ca jël plante yi diw ci mu brillé tuuti mu ne ah maa ngi leer ci foofa la commencé moom aadama mënoon nañ leen ci wax yu bari fa mu jaar yëpp lu ko gën a doy waar amul histoire bi pur kenn bindagu ko temps yi maa ngi doon seet bu ma gisee un grand réalisateur de cinéma ñu travaillé ci pour ñu def ko benn scénario bu bëggee waaw.